أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على الهادي الأمين محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam boobu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñ boroom mu yàgg fi lool ba naal yi mu am yéene ko liggéeyal sëriñ bi mu yeggale lépp te ñu ànd kook moom dellusiwaat nañ ak yéen ci jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo koy amal fii ci jumaa ji ba koor gi tàmbalee ba léegi ci waxtu wii ñu ci jël ay tomb yu fasantikoo yu am solo tey jii nag bokk ci tomb yi nga xam ne tomb yu ama am solo la ndax néew na luñ koy waxtaane loolu mooy waral am solo gi te lislaam bàyyi ko xel lool liy wone ne tomb bu am solo la rekk mooy boo demee ci téere fiq yi dañ koy beral buntu boppam kon loolu rekk day wone solo su mu am beral gi ñu koy beral buntu boppam wone na ne am na solo lool mat naa bàyyi xel lool tomb boobu nag mooy as-saydu wa ahkaamuhu fi l islaam muy rëbbu ak i àtteem ci lislaam sëñ bi dana ci dikk waaye xam naa ne rëbb moom tomb bu am solo la ndaxte saa su amee rekk am na ku koy def am na lu muy def am na lu mu koy defee maanaam lu muy rëbbe am na itam ku muy rëbb loolu yépp lislaam da ko bàyyi xel ci ay àtteem am ci yoo xam ne suñ boroom moo ko daganal indi ko ci alquraanul karim am ci yoo xam ne itam araamal ga moom suñ boroom moo ko def indi ko ci alxuraan muy ay nusuus yu leer am ci yoo xam ne sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko leeral bañ demee ba yàgg ca kon loolu itam day wone ne tomb bu mat di waxtaane la ndax comme lu nit di jëfandikoo la walla muy jëfandikoo lu aju ci moom ndax rëbbu yëmul rekk ci rëbbu jëfandikoo waaye itam mënees na rëbbu jëfandikoo lu bàyyikoo ci li nga rëbbu kon loolu itam ci àttee la aju am gum am solo itam li koy wone mooy bàyyi ma yi ñuy rëbbu suñ boroom daf leen séddale yoo xam ne dafa nekk ci kër yi ñu di ko jariñoo tam dagan ak yoo xam ne dafa nekk ci kër yi aaye ñu di ko jëfandikoo ak yoo xam ne mi ngi ci àll bi digle ñu di ko jëfandikoo am yoo xam ne mi ngi ci àll bi waaye dafa araamal ñu di ko jëfandikoo am ci yoo xam ne itam mi ngi ci géej gi yooyu yépp ay xaaj la kon tomb bi boo ko gisee da ngay jàpp ne xëy na du tomb bu yaatu lool waaye tomb bu yaala boo xam ne atte yu bari aju na ci ki ñu ko war a defal nag muy sëñ Mbàkke Abdourahman di koo xam ne jërul ñu koy présenté ci jataay bi miin na ko lool ñëw na fi ay yoon itam kon bala ñoo guddal rek dañ koy jox mu dugg ci biir waxtaan wi kon sëriñ bi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين
mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Xasan maa ngi lay nuyu di jaare ci yow di nuyu mbokk yi teew ci jataay bi yépp di leen ziyaar di leen ndokkeel di jaajëfal daairatu muqaddamatul xidma ci taxawaay yu am solo yi ci njiitul al imaam sëriñ Afiya Buso dinaa bu ñuy ñaanalee Mawlana Cheikh Muhammadunil Muntaqa. ni nga ko waxee ñu fas yéene àndaat ak mbokk yi ci tom boobu nga wax muy lu jëm ci rëbbu ak àtte yi ci aju, muy lu am solo ni nga ko waxee, ndax ab jaam bu nekkee ab jullit lépp lu muy def rekk war na caa am lu leer njëkk mu koy def. du dagan ci ab jullit mu jëf jenn jëf te xamul àtteb yàlla ci jëf jooja, te rëbbu jëf la. noonu nga ko waxe it am na yu ñuy rëbbu ak nu ñuy rëbbe ak kuy rëbbu, lu ci nekk lislaam àdduna ca wax ñu ca fañ ca war a jaar. kon li tax mu am solo it mooy nit ki bu ko defee nañ ko war a defee, lam cay jële muy ndawal gu muy xewloo da nga koy xewloo am ci tuyaaba ba noppi jariñu ci njariñul àdduna. waaye bu jaarul yoon nag mën naa doon medd, te medd lekk ko daganul, te ku lekk lu daganul dana ko digaleeg boromam. kon baax na jullit ñi lépp lu muy tàbbal ci gémmiñam, ndax bu ci xasee dugg ginnaaw doo ko mën a génne, war ngaa fexe ba mu leer na la sañ nga koo tàbbal ci sa gémmiñ. te nit ñi nag dañuy rëbb ngir tàbbal ci seen gémmiñ, walla ñuy rëbb ngir di ko jaay. li nga rëbb bu jaarul yoon sañoo koo jaay. boo ko jaayee alal joo ci jële alal ju lewut la, boo ko dundee am bàkkaar. kon yooyu yëpp war naa tax ñu xam ne tomb bu mat a waxtaane la. rëbb nag ngir waxtaane ko danañ jàdd tuuti wax ci ñam, aw ñam, ndax li nit ki day rëbb ngir amu ñam, ngir jëfandikoo ko walla ngir jox ko ñeneen ñu koy jëfandikoo. te ñam woowu nag di lu mat a taxaw, ndax daa dugg ci biir xéewal yàlla yi nga xam ne bi sunu borom dafa la jaam ñi ni'matul ijaad, muy amal leen, jële leen ci ñàkk amal leen, da caa boole ni'matul imdaad, muy xéewaluk di leen tëbbu luy tax ñu mën a ne ci àdduna ba muy soob yàlla. loolu nag mi ngi ko bokk na ci yi mu ko jaare aw ñam, ginnaaw bu mu baaxelee jaww ji ñu mën fee noyyi, daf fi loo xam ne boo koy noyyi mu lay jox wér-gu-yaram, waaye fàggu fi nag ay ñam yoo xam ne jaam bi da koy xewloo. wax na ci alquran, inna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytuna wa naxla wa hadaiqa gulba wa fakihatan wa abba. loolu lépp nag mataan lakum wa li an'amikum, ngir yéen ak seenu jur. kon yàlla moo ñu xéewale aw ñam. ñam nag mbokk yi li ñuy bëgg waxtaane ci la bokk. kon lépp lu nit di tàbbal ci gémmiñam rek mën nañoo wax ne ñam la. am na ci yoo xam ne nit a ko jagoo, am na ci yoo xam ne mala yi ñoo ko jagoo, am na ci yoo xam ne nag nit ñi ak mala yi ñoo ko bokk. loolu suñu borom noonu la bindee ñam yi nga xam ne dañ koy xewloo. muy xewal gu mag a mag nag goo xam ne buñ jeneeroon, bu yàlla bindoon jaam ñi te defalu leen xéewal gu ñuy lekk, kenn du fi dund, kenn du fi des. kon mbir mu ne xam dayoom da ngay teewal bu ñàkkoon looy def. loolu it tax na muy lu am solo loo xam ne jullit yi war nañ ko bàyyi xel ba lépp luñ ciy fàggu rek ñu teg ko ci yoon. ci suñu borom la jóge, moo leen ko wërsëgal. mbindeef yépp yi noy yépp ko aajowoo nag, ñépp aajowoo ñam ngir dund, ñépp aajowoo ñam ngir mën a taxaw ci yëngu yi nga xam ne moo tax yàlla bind la. moo tax ñamit war a nekk ñam wu baax. bokk na ci yërmande yàlla nag lépp lum ñu may nañu jëfandikoo leen ko lu baax la,
lu teey la yuxillu lakum at-tayyibaat yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'ith yàlla dafa daganal yu teey yu baax yi waaye dafa xaraamal ci nit ñi yu bon yi nga xam ne lépp lu mu tere lu bon la boo ko yëgee ak boo ko yëgul waaye lépp lu mu daganal it lu baax la njariñ ya mën naa feeñ mën naa bañ a feeñ kon ñam bokk na ci li yàlla daganal waaye nag ci kaw ñu jaar ko fi ñu ko war a jaaree dañuy wax ne yàlla bind nag su ñu di ko xewloo mën nañ koo delloo ci ñeent lenn li xuut la dañuy tuddi xuut mooy loo xam ne doy na ngir nekk ab dund lu mel ne pepp yeeg dugub yi demee noonu nga xam ne boo ci doon yamit mën na la téye loolu yàlla bind na ci aay yu ñu jàng léegi suñu borom wax ko ne moo génne pepp yi ginnaaw ba mu sottee ndox mi xar suuf si day firndeel loolu am na ci yoo xam ne nag day defaru ñam dañ koy boolee ko ñam ñu koy tudde idaam nga xam ne da koy neexal wala mu di ko gën a jàppandil loolu ndawal mii ñu war a waxtaanee te muy juddoo ci rëbbu ci la bokk ay xorom ak tawa bi li nga xam ne dañ koy def ngir jàpp ndale ko ñam wi loolu lépp ci xéewal yàlla suñu borom yi la bokk waaye lu ci nekk nag borom bi àdduna ca naka noonu ay furwe ay foyteef yi nga xam ne bokkut ci daruriyaat yi bokkut ci xaajiyaat yi waaye dañ koy mottali ko nit ki ñàkk ko du tee mu dund waaye am ko nag dana yokk ak bànneexam dana gën a neexal dundam ak nag loo xam ne dañ koy fajoo aw ñam la naam waaye dañ koy jëfandikoo ngir faj ci ay jàngoro jàpp nañ ne yooyu yépp mi ngi ci biir te yi li bëgg a waxtaane lu ci nekk am na ci anam goo xam ne man na ko ca jëfandikoo mu bari loolu ay njariñ nag moom ñam bokk na ca day jox doomu aadama ji taaqa énergie bi nga xam ne mooy tax yow nga mën di yëngu boo yendoo liggéey bu ngoonee nga tëdd dallu boo xëyee mën a xëyaat coono bépp wàcc loolu li ngay jëfandikoo ci ay xéewal bokk na ci li la koy may bay tax boo bëggee jàng nit ku xiif boo ko taajoon ci barab di ko jàngaloo ci ngay xam ne xiif amul solo dara doo ko mën a dugal ci boppam moo taxit loolu yépp bokk ci mat a bàyyi xel day yokku kattanu xalaat day tax a mën a teewlu day tax a mën a jàpp mën a téye loolu dafa ñor loolu kuy jàng wala ku ñuy def loo examen yépp xiif baaxut ci moom kon day wane ne aw ñam ak ñam bu mën a doon rek bokk na ci xéewal yàlla yi day aar aw yaramit ci yenn jàngoro yi bari na wéradi yoo xam ne ñi muy dal ñaare mooy ñi dul lekk mbaa la ñuy lekk bokkut ak la ñu waroon lekk ndax lekk it daa bari yu ci nekk yoo xam ne doomu aadama aw yaramam da ko soxla moo tax ñu koy tànnloo nag muy fexe ba lekk yooyu nag tomb bii ñuy bëgg a waxtaane ci la bokk day taxit nit ki buy dund lay lekk am yu manque ci moom waaye li muy lekk mooy delloosiwaat yooya bu deretam jeexee lekk dana ko delloosi moo tax ñàkk lekk bokk na ci ay loram dana tax nit ki manque deret te manque deret baaxul ci wér-gi-yaram yooyu yëpp nag ay xeeti ñam laa waaye bokk na ci nag yi ci gën a ràññiku ëpp ci njariñ ndawal mi nga xam ne rëbb miñ bëgg a waxtaane loolu lañ cey jëlee daa bokk ci xéewal yàlla yi gën a màgg yàlla baaxe ko jaam ñi wa amdadnaahum bi faakihatin wa laxmin mimma yashtahuun borom baa ngi ñax jaam ñi ci ne xéewal googu maa leen ko jox maa leen tëbbu ay foyteef waaye maa leen tëbbu ndawal gu ngeen mën di jëfandikoo ñëw na ci ay xadis donte borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax waaye maanaam mën nañ koo jàpp mooy dañuy wax ne li gën ci ñamu àdduna ak bu àllaaxira mooy yàpp kon ñam yi ñuy wax ne moo ci gën idaam la ab rënd la waaye am na xadis bu waxit ne moo gën ci rënd yi mooy sangub rënd yi li ñuy teg ci kaw ndab yàpp ci gën moo ci féete kaw loolu nag bari na ñoo xam ne boo ko waxee seen kanam danañ ko mën a nangu ndax xam nañ ci lu leer am na ay xadis it wala bokk lu ñu nekk li imaam Ali moo ko doon wax neen na dee leen lekk yàpp day tax seenu der di gën a leer day tax du ngeen am biir day rafetal jikko loolu imaam Ali moo ko daan wax daan na wax ne ku bàyyi lekk yàpp ñeent fukki fan yu mat sëkk lekkoo fi yàpp
sa jikko soppiku ku yeb moytu la. kon mel na ne baax na léeg-léeg nit ki di ko mos, ndax bu gëjee mos ndawal mën naa tax mu yor jeneen jikko joo xam ne doon jikkoy nit. am na ko waxoon it ne Muhammad ibnu Waasi nga xam ne ci taabi'oon yi la bokk, ab ku zahid la woon, waxoon na ne lekk yàpp day baax na ci ab gis. maanaam kon di buun ndawal mën naa lëndëmal ay bët, buun ndawal mën naa lëndëmal ay bët. day joxe kàttan. wax nañ ne Sayyiduna Omar radiyallahu anhu bu Ramadan mi musaana ñëw ndawal rek day fonk ndawal lool, ndax ci lay amee kàttan ngir mën a jaamu yàlla ak bu guddee mën a naafila. waaye boo waree ba ngoon mos ñam woyof foo xam ne boo taxawee di bëgg a daanu, loolu du la dimbale ci jaamu yàlla yi. daanu wax ne musaana tukki it noonu, bu tukkee moom ndawal lay jëfandikoo ngir li tukki bi laaj ci kàttan mu mën koo am. loolu borom xam wax nañ ko. donte nag doonut loo xam ne dañ koy dunde moom, maanaam dëkke ko. ndawal moom deesu ko dëkke, dañ ci mos léeg-léeg rek. moo tax Seydina Amar moomu ñu wax loolu daan na wax ne moytu leen bari lu ngeen di jëfandikoo ci ndawal. daan ne mook ñool ñooyam, day mujj boo ko tàmmee dootoo ko bàyyee te boobaa day joxe ay wéradi. am na ñoo xam ne mënuñoo lekk leen lu ndawal ndax tàmm ko. kon loolu it lu baax la, lu ñu soxla la, waaye nag doonut ab dund boo xam nit ki da koy dëkkee guddeeg bëccëg suba ngoon. docteur bu mag bu ñuy wax Abu Quraat bokkoon ci waa Yunaan daan na wax lu am solo ne bu leen def seen biir yi mu nekk bàmmeelu xayawaan yi. waaw daal bu leen def seen biir mu nekk bàmmeelu ginaar ak i xar nga xam ne waxtu wu ne rek looloo cay nekk. neen loolu baaxul ci wér-gu-yaram, loolu baaxul ci wér-gu-yaram. kon lu am solo la, waaye nag dee su ko dëkkee. moo tax ci mazhabu Malik dañuy wax ne borom kër bu man dara man boppam war nay jox waa këram ndawal ñetti yoon ci ay bis gi. ñetti yoon doy na ci ay bis gi. kon dee su ko dëkkee, waaye nag du doon lu ñuy buun. kon koo xam ne am na man boo xam ne am na dépense bu doy boo xam ne njabootam, kon ñetti yoon na leen di jox ndawal ci bis bi. loolu bokk na ci li masa bi tënk. loolu dañ ko doon tàmbalee ngir ñu xam ne tomb bi ñu bëgg a waxtaane yeneen da ci aju. kon ak aw yàpp la, lu ñuy lekk la, kon ci xéewal yàlla yi la. muy ndawal googu nga xam ne noonu ñu ko waxee doomu aadama da ko soxla ci yaramam. am na sax fu ñu naan imaam Ali muy wax naan allaxmu min allaxmi. bu ngeen bëggee di dund gu baax dee leen jëfandikoo yàpp, ndax ci lay màggee. kon rëbbu benn bunt bu ñuy jaar la ngir am yàpp. lislaam daganal ko ndax lislaam diine yombal la. lépp lu amal njariñ nit ñi te di yombal seenu dund lislaam da leen koy may. ci la mayee ñuy rëbbu. bu ko defee li ñuy rëbb nag ay àtte yu bari moo ci aju. bi ci jëkk mooy du caagee ne rab wala neex rek nga rëbb ko. li ñuy rëbbu rabu àll lay doon. rabi kër yi kenn sañu leen a jëfandikoo ci rëbb nga xam ne da nga leen di sànni dara ñu dee wala nga jëm leen ab xeej ñu dee. rabu àll woo xam ne lottu nga ci jàpp ko ak sa loxo lañ ko jëfandikoo. waaye boo fekkoon sax rabu àll wu yeewu ci barab nga mën koo téye rendi ko, boo ko jamee ab xeej mu faatu medd lay doon. kon liñ maye mooy loo xam ne rabu àll la wuy daw ci àll bi, mbaa muy naaw ci biir jaww ji, mbaa mu ne ci biir géej gi, nga xam ne yow sa loxo lottu na ci dem téye ko di ko rendi. kooku lañ wax ne manis naa jëfandikoo àtte yi wax ci rëbbu, nga xam ne da nga koy cor ngànnaay wala nga yebal fa dara bu ko rayoon it nga mën koo jariñoo. bi ci des it bu mu doon alali jàmbur. alali jàmbur bu mu ko doon. kenn du fekk alali jàmbur ji ne ci àll mu sànni ko xeej daal dama ko rëbb. kon lu ne ci àll bi lu kenn moomut la. moo taxit kon dana jar bàyyi xel it nag am réew bu amee barab yu mu ne fii dañuy tere ko fa rëbb ngir aar
jur googu ngir aarit alal réew mi ngir bu ëllëgee ñu mën koo jariñoo loolu xëtt ko du dagan boobaa ndax maslaxatu nit ñi maslaxatul jamia moo tax ñu tere loola. gis jamono dëkk yi mag yépp day am ay jamono yoo xam ne ci la ñu mayee rëbb ak ci ay gox bu jàllee dañ koy tere ndax buñ ko bàyyi woon mën nañoo dem ba rab yépp fër yiñ baaxoo woon rëbb di ko jariñoo benn dóot des ci kaw suuf te boobaa lor lay doon ñeel ñëpp te ñenn ñoo sabab lor ji moo tax lislaam bu kilifa yi nee barab sàng buñ fa rëbb dañ ko war a sàmm dañ ko war a bàyyi xel. bu ko defee nag atte yi ci aju ba ci njëkk mooy rëbb li ci cosaan mooy lu dagan la dagan na nit dem ci àll bi rëbb ay rab ngir lekk ko wala ngir jaay ko wala maye ko. yasalunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibat wa ma allamtum min aljawaarixi noonu mu ko waxee mukallibiina tuallimunahunna mimma allamakum allah fakulu mimma amsakna alaykum wadkuru sma allahi alayh wattaqullaha inna allaha sariu alxisaab. suñu borom moo maye ñuy rëbbu fenn rek la ko teree ku armal di aj wala muy umra nit bu xasee armal moom rëbbu daganatul ci moom bu dee rëbbum jéeri moom lu mu rëbb bu ko reyee medd lay doon du ko lekk keneen du ko lekk waaye nag bu fekkee armaloo ci aj armaloo ci umra sañ nga rëbbi dem ci àll bi di rëbbi su boobaa loolu lu ñu sopp lu ñu daganal la léeg-léeg it sax nag mu weesu dagan gi nekk lu ñu sopp bu fekkee nit ki day rëbb ngir moom kat amut xaalis boo xam ne ci la man di def loolu ñu waxoon ne sa njaboot ñetti fan ci ay bis gi boo ko manee war nga leen a jëndal yàpp moom ci rëbb la ko manee subaa dañuy sopp ci moom mu dem rëbbi ngir jox njabootam kon ki bëgg a yaatal ci njabootam ak bëgg leen a féexal bëgg di soppi seen cin subaa sopp nañ ni ki rëbb dana nekk nag lu war sax nag koo xam ne fi mu nekk rëbb dong ci la mën a jaar ba dund moom bu toogee ci kër gi rëbbi wut du lekk ak njaboot luy lekk kooku xëy rëbbi day nekk farata ci moom ngir ak njabootam am luñ lekk. dana nekk luñ sib ci koo xam ne day rëbb ngir fo rek ajowowu ko moom daal daa mën a njam ami bal ne ci àll bi daal moom dëbb ko neex waaye lim soxla ci ndawal ak yooyu waxtu ne mën na ko am nga xam ne ñaari li mbir bu sax bu noppee mën na ko bañ a lekk loolu dañ koy sib ci moom ndax it lislaam bëggul am po rafetlu di foyee loo xam ne bakkat moo ci aju dana àgg sax nag nekk lu xaraam moom rëbbu mooy képp koo xam ne bi ngay rëbb yéene woo ci rendi yow daal bëgg a xor ñañal mala yi wala bëgg a wane sag mën a njam aw rab rombul rek nga ne xaar leen ngeen xool ñoom mën a jame loolu dafa xaram ndax borom bakkan kenn du ko rey ci noonu lislaam day tere borom bakkan ñu ci jàng ñam wala ñu di ko rey ci anam goo xam ne jubluwu ci jariñoo ko ndax boo ko reyee te yéene woo ci rendi médd lay doon kon loolu it foofu jullit da koy moytu mu xam ne day xaram ci moom ndax it dañoo tere mbugal xayawaan boo xam ne mbugal gi amul illa man ngaa jam yor ngay bal am loolu romb rek nga ne kaay la moon leen loolu du dagan ci ab jullit ndax bakkan la lu am ruux la dañ ko war a bàyyi muy dund ba muy soob suñu borom boo ko ajowoo nag borom bi may na la nga jariñoo ko ci anam gim la sant ba noppi am ci tuyaaba waaye boo ko ajowoo nag bàyyi ko mu dund ndax mbindeef la ne yow ab jaam la ne yow kon mën nañu jàpp ne dana nekk lu dagan moo ci cosaan waaye dana nekk lu ñu sopp dana nekk lu war dana nekk lu ñu sib dana nekk lu xaraam kenn ku ne tolluwaay ba nga toll ci lay nekkee su ko defee nag li ñuy rëbbu dafa am ay charte yi dafay séddalikoo ci ñetti xaaj bu njëkk bi day jëm ci kii rëbbu kan la kan moo sañ a rëbbu kan moo sañ a rëbbu ci lislaam du caagee ne ku ne mën naa rëbbu lu mu jàmm lu ne mën nañ ko lekk déedéet kii rëbbu sart bi ci jiitu mooy na nekk ab jullit képp koo xam ne du ab jullit bu rëbbee dara rey ko jox la ko medd la
day wuuteeg rendi gi nga xam ne rabi kër yi ku dul jullit te bokk ci ahlu kitaab bu ko rendee sañ nga koo lekk waaye rëbb bokkul ci loolu. rëbb moom ki rëbb rab wi dañuy sart mu nekk ab jullit kon ku dëkk ak ñoo xam ne du ñu ay jullit bu ñu rëbbee andil la xanaa ñu rëbb ko andi muy dund nga rendi ko waaye bu fekkee dañ koo dóor bal wala jëm ko xeej mu bakkan ba des ca medd la ci yow boo ko lekkee lekk medd kon loolu mooy sart bi jiitu kii rëbb na nekk ab jullit na nekk it ku xàmmee sartuñ ci mu nekk mukallaf waaye na xàmmee na doon daal ku xàmmee bu mu doon ab dof boo xam ne dafa tàggook sagoom bu mu doon ko naanu ñoll ba xamatul fu mu ne bu mu doon gone goo xam ne xamul dara ñooñu lu ñu rëbbu medd la kon faaw kii rëbbu doon ku xàmmee koo xam ne li muy def mi ngi ànd ak sagoom moo seen rab yi xam ne lay aw rab la nii la ñu santaane ñu rëbbe ko ni mu defee ko noonu jam ko boo sañis na ko jëfandikoo waaye bu mu doon nag loo xam ne nit ki ko def ànd ak sagoom ak yooyu mu wax yu ko ci mën a waral kooku su rëbbee la mu rëbbu medd lay doon waxoon naa ko sànq aji rëbbu ji bu mu doon ko armal moo xam ci aj la wala umra la bu fekkee ne la muy rëbbu rabu jéeri la waaye bu doon daa ne ci géej gi nag mën naa dem napp jën moom nit mën naa armal ba noppi napp jën waaye liñ koy tere mooy rëbbu rab woo xam ne ci jéeri ji la nekk bokk na ci sarti aji rëbbu aw rab wi ngay rëbb da nga koy gis xam ne lee rab sàngam la loolu moo ci jiitu waaye masalan tey ku jekki-jekkoon ne xur wi yaakaar daraa ngi fi daal di sànni ak fett dem fekk mu jam dara mu dee boo ko fekkee muy dund moom baax na dala ko téyal mën nga ko rendi waaye boo ko fekkee mu dee medd la ndax yow gisoo dara da nga doon diir rek kon ndax da ngay gis dara yéene mu door a mën a baax kon faw aji rëbbu ji rab wi muy rëbbu da koy gis am na nag ci fuqahaa yi ñu wax ne bu dee barab boo xam ne maxsuur la aw xur woo xam ne benn bunt la am masalan nga yëg ni ay rab a ngi ci biir nga yéene yor sab kalbu wala looy rëbbal yéene xéer ko ci biir mu jàpp mu dem dugg indi dara nee na mënees na ko nangu waaye bu dee am na beneen bunt bu mën a jaar génn nag boo ko rëbbee medd lay doon kon li gën daal na doon loo xam ne yaa ngi jàkkaarloog moom xàmmee ko boo ko jaawalee woon nag maanaam seen ko teg ko ak kéwél ndekete mbaam àll la su boobaa bu ko rayee mën nga ko jariñoo waaye nag boo ko jàppee lu xaraam teg ko mbaam xuux ndekee du noonu mbaam xuux mbaam àll la suba du dagan kon faaw nga xam li ngay seen lu mu doon wala boog ngay sikk sàkka ñaar yoo xam ne bu mu ca doon bu dagan la ngay sikk sàkka ñaar yoo xam ne bu mu ca doon bu dagan la suba sañ nga koo jëfandiku bi ci des it na nga ko yéene faaw nit ki mooy yéene rëbb nit ki mën naa jekki-jekki doon sànni dara ab xeej sànni ko ndegeti xeej bi dem na ba jam ak kéwél mu di fekk mu dee medd la ndax moom yéene wutoon rëbb dara da doon sànni far mu mooy jam leneen kon yaay jublu jam ko bi ci des it day tudd yàlla saa boo dee sànni ab xeej wala ngay tiire bal di rëbbu waxal bismillah mooy tax nga sañ koo lekk bu dee da nga fa yabal ku lay rëbbal it boo koy sànni boo koy yabal muy dem waxal bismillah loolu bokk na ci liy tax aji rëbb ji mën a lekk rëbb wi sart bi ci topp mooy boo yebaloon sab kël bu mu lay rëbbal wala nga sànni ab xeej dañ laa bëgg nga topp ca waaxu topp ko boo demee fekk ko muy dund nga rendi ko mu door a baax bu fekkee nag waaxu nga sa kem kàttan waaye ni mu ko jamee moo metti ba laata ngi ak si fekk na mu dee su boobaa sañ nga ko jëfandikoo sañ nga koo lekk
bu dee kalbu bi bu dee xeej bi bu dee fett wala yu mën a doon waaye daal li ñuy bañ mu ngay nga toog fi nga toog mu dem jàpp dara ngay xaar mu andil la ko te leer na le mën nga koo fekk muy dund nga rendi ko sax yeex a dem tax mu médd su waaye bu dee day jàpp ne médd la kon kuy rëbb ku ne it da nga yor sa ngànnaay fekkee da nga ànd ak lu lay rëbbal da nga yor sa ngànnaay paaka bi ngay rende topp ci ngir saa yoo fekkee faatoo gut nga mën koo rendi ngir mu door a dagan waaye boo dikkoon tiim ko fekk sonn na ngay seetaan ba mu faatu waa médd lay doon loolu it mat na bàyyi xel kon moo tax bokk na ci sart yi yow mi rëbbu ànd ak ab këlbu wala leneen dañuy bëgg nga ànd ak yor sa ngànnaay li ngay rendee téye ko ci sa loxo wala nga teg ko fu begg di foo xam ne boo àggee nii rek daal koy mën a daal di rende bu dul loolu médd lay doon loolu lenn la ci li ñu sart ci aji rëbbu ji kon ab julit moo koy def bu xàmmee ab julit moo bu xàmmee loolu mën na bàyyi xel ñi nga xam dañuy jax na ci ay dëkk yoo xam ne dañ fay dëkk ak ñeneen ñu dul ay julit ñu fonk rëbb lool léegi la ñu dem ci àll bi di rëbbi ñooñu lu ñu la jox lu ñu rëbb fekk mu dee medd la sañoo ko lekk yow julit bi bu ko defee nag li ñuy rëbbu lislaam it moo mayee rëbbu waaye waxut ne loo jot rëbbal waxut ne loo jot lekkal donte nag yim maye moo gën a yaatu fuuf yim tere bokk na ci yërmaande yàlla ci jullit ñi lim leen tere lu néew la buñ ko xooleek lim leen may bu dee ci lekk yi bu dee ci rab yi lépp ay benn daanaka lañ ci tere la ci lépp daganal lañ ko kon nag jullit bi daa war a tënku xam ne buy rëbb it bu mu def lu mu jot rëbb lu ne ci xelam mu rëbb lu mu gis koo xam daal day jàpp ne moom daal bu mu sooy déedéet faaw nga xool li lislaam santaane di la ko rëbb loo nga door koo rëbb kon na doon loo xam lekk ko dagan moo xam luy naaw la ci mazhab Imam Malik nag mboolem yi naaw yépp dagan nañ lépp luy naaw ci jaww ji rek am ay laaf di naaw dagan na leen ba mu des njugub waaye lu dul njugub rek muy tanak yépp bokk na ci moo xam daa am ay ngëddu wala amu ci mazhab Imam Malik lépp luy naaw lekk ko dagan na bu ñu ko rendee wala ñu rëbb ko ci anam gi ñu ko rëbbee kon mën naa doon luy naaw bu dee njugub nag ñaari wax moo ci am ñu dafa xaraam am ñu dañ koy sipp waaye daal dañ koy tere moom bàyyi xel ne njugub dal moom dañ koy tere moom lañ xam ci yi naaw lu ñuy tere ku ko rëbb wala ku ko lekk wala boog li ngay rëbb di rabu jéeri rabu géej moom loo ci rëbbi baax na moom ak lu mën a doon nag jën lépp jën la doon daa yor melokaanu mbaam xoox sax li ñuy tudde xinziirul baxar li ñuy wax ne jën la daa yor melokaanu bu baax am na ci sax yoo xam dañ ne doonte dafa yor melokaanu nit waaye jën la boo ko nappoon sañ nga ko jëfandikoo te moom sax nag bu méddee ak médd ci am boo ko jàppoon mu génn rendi woo ko it bu baax ndax loolu moom yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam moo waxoon ne méddam dagan na kon lépp loo xam ne ci géej gi la dëkk lekk ko dagan na ak melokaan wu mën a yor naka noonu rabu àll yi nga xam ne ci àll bi lañ dëkk loola dagan nañ ba mu des yiñ ci settee bokk na ci yiy fàdde moom ci mazhab Imam Malik dañ leen a sib lu mel ne ay gayndeek ay bukkeek ay tillak segg ak njàppaan ak siiroog muus yépp dañoo sib ku leen lekk ci mazhab Imam Malik am sax ñuy wax ne dañoo araam waaye lii mashhur mooy dañ leen a sib kon yi nga xam ne dañuy fàdde dañoo sib ku leen di rëbb bu ñu meddee nag sobe lañ waaye sib nañ ku leen di rëbb moom ba ci këlbu wuute am na ci waaye lii mashhur ci mazhab mooy dañ ko sib mook golo donte am na ñu wax ne ñoom dañoo xaram nag seen lekk la dafa xaram
kon moytu ko mooy li gën. ay ñaay ak yi araam nag moom bariwuñ lool, bokk na ca cañ di ko rëbbu mooy mbaam xuux yi nga xam ne ci àll bi lañ dëkk. baal maam xuux yi dëkk ci àll bi li ñuy tudde alxinziir alwaxshi wala ñu koy tudde alxinziir albarri. fii ñu koy tudde ngara, boo demee ci Saalum ñoom ñu koy wooyee mbaam àll. am na lu ñuy wax mbaam àll moom tudd alximaarul waxshi, loolu dagat na moom. mbaam àll ay rëdd lay am, day mel ne diggante fas ak mbaam ba noppi am ay rëdd. gëw ma ne bari na ci réew mi, loolu moom dagat na. waaye bu dee mbaam xuux bi nekk ci àll bi te ñun ñu koy wooyee ngara, léeg-léeg ñu di ko wooyee mbaam àll ci Saalum, boo demee ca gànnaar ñu koy wooyee ar. xëy na ngara ji am na alaaq ak loolu, xëy na loolu moom xinziir la. boroom xam-xam yi tafsir yi dañuy wax ne arab yi daawuñ yar mbaam xuux ci kër, kon mbaam xuux yi ñu xamoon ñoom mooy yii nekk ci àll bi tey. kon bi suñu borom di wàcc di araamal mbaam xuux yooyu ko taxoon di wax, xurrimat aleykum maytatu wa damu wa laxmul xinziir. arab yi mbaam àll yi nekk ci àll bi lañ daan lekk, te mooy mbaam xuux yooyu. loolu moom lu mat a bàyyi xel ndax mel na ne lu tasaaroo la. ay nit di ko jëbbu di layee ne dañ ciy faj ay ndoxum si teg yi kenn xamut, waaye nañu xam ne ab julit du fajoolu yàlla araamal. yonent yàlla Muhammad alayhi salaam nee na defut seen saafara ci lu mu araamal ci yéen. lépp lu mu xas araamal mayuñ ab julit mu koy fajoo mayuñ ab julit mu koy fajoo. loolu mën na bàyyi xel. loolu it nag lépp lu ñu wax ne lu xaram la, ab jaam waru koo lekk, waru caa dimbalante kenn. léeg-léeg am ñu la wax ne moom ñun dañuy rëbbu, bu ñu rombee mbaam xooxu àll yooyu danañ ko rëbb, waaye nag duñ ko lekk, daa am ñu ko soxla ñu leen koy jox. loolu taawun ala al ithmi la, taawun ala al ithmi la, te borom bi da ko tere woon. ginnaaw xam nga ne yàlla day tere ku ko lekk, te ñépp la ko tere, yow bu ko lekk, waaye bul dimbale nit ci mu di ko lekk, bul dimbale nit ci mu di ko lekk. te yooyu ren di amu ci njariñ, mu ñu ren di ko ñàkk ko ren mooy am, maanaam medd la moom, lu ma ta moytu la. bokk na ca itam li ñuy rëbb na doon loo xam ne bi nga ko sànnee di ko jam, loola da ko jam mu nàcc, ab xeej, wala nga jam ko paaka, sànni ko paaka, wala ak fet, wala xeer woo xam ne dafa am ñaw ko. waaye bu fekkee da nga ko dóor dara diisaayu loola moo ko rey, suba medd la. loolu it du ma ta bàyyi xel la. am lu ñu daa wax ay maarit nga xam ne aw xeer lay doon wax ne day am cat, waaye day am genn wet gu yaatu. ba ñu laajee yonent bi alayhi salaam ne ko waaw xeer yooyu ñuy wax maarit buñ ci rëbbee nag, mu ne bu fekkee ne ca ñaw ko la ko jamee lekk leen, bu fekkee ci pegg bi la ko jamee nag medd la, waxiis la. ñuy wax mawxuusa, dañ koo dóor mu dee. mi ngi mel ne am xar wala leen nga dóor ko aw yat mu dee te naccut. moo tax liy rëbbu dañ cee sart li ngay rëbbee bu jamee rab wi na ko nàccal. fu mu nàcc nag baax na, ci tànk yi, ci bopp bi, ci biir bi, fu mu nàcc baax na. waaye bu fekkee nag di saayu li nga ko sànni moo dal ci kaw mu dee, medd la. loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel baax a baax. bi ci des it nag boo niñ ko waxee sànq, boo dee rëbbu ba yabal li ngay rëbbuloo da nga cee war a topp. boo dikkee fekk deewagut nga rendi ko, waaye boo fekkee deewagut nga di seetaan ba mu dee, su boobaa it medd la. moo tax kenn du toog fi nga toog rëbbu di sànni di toog, waaye da ngaa war a jóg topp ci la ngay rëbb. bi ci des it na la leer ne lii yaa ko jam wala sab kël boo ko rëbbu, waaye saa booy sikki sàkka lan moo rey lii doo ko sañ a lekk. dañuy wax ne boo sànni woon ak kéwél ab xeej mu daanu ci am ndox nga dikk fekk mu dee, doo ko lekk, ndax duñ xam ba xam xeej bee ko rey wala ndox mi mu daanu ci la la ba dee. wala nga yabal ab këlbu, beneen këlbu ñëw ànd ak moom ñu jàpp rab wa, duñ xam ba xam sab kël boo ko
rey wala kël bu ci des te sab kël bu ci nga tuddoon yàlla ci nga yéene woon bu dee kël bu ci des bu reyee dara medd la naka noonu bu doon kël bu ab yéefar da ngeen ànd muy rëbbu sab kël bu ak kël boobu song dara rey ko sañoo ko lekk waaye lu ci xam nag dañ koo gaañ rek bi nga dikkee mën nga koo rendi boo ko rendee mu dagan moom waaye bu fekkee ne da àgg ci gaañ ko mu dee laata nga ci jot moom su boobaa medd lay doon kenn du ko saña lekk bi ci desit aw rab boo ko sànni woon dara mu rëcc tànk ba dagg mu daw tànk booba medd la bul bëgg ndawal ba di ko yóbbu loolu dongoy daal daan nañ ko def bu ñuy rëbb ay mbëtt ak yooyu bu dee mbëtt mi dugg ci am lëm siiw fa siiw goo xam ne mënoo ci dara ñu dagg til bi yóbbu loolu medd la lépp lu ñu dagg ci luy dund dañ koy jàppi àtteeb loola bu meddoon yooyu am deret di sotti ko nag lu ci medd di sobe lu ci dee medd noonu sobe la kon loo cee dagg ba muy dund am xar tey masalan bu ab tànkam daggoon wala benn cër dagg ci moom rek kenn sañu ko lekk moo tax boo sànni woon dara mu am doole ba dagg tànk ba waaye moom mu daw dem bu fekkoon nag da ngaa dagg bopp bi wala nga xar ko ñaari xar wala ñetti xar moom xam nañu dee na su boobaa moom manis na koo jëfandikoo waaye bu ca daggee benn cër boo xam ne cër ba rek la dagg waaye rab boobu moom mën na dem na mën naa rëcc mën naa dem mën a dundaat su boobaa lañ ca daggee sobe la kenn sañu koo lekk bu ko defee rëbb it xam nañ ne daa am luñ koy defee ñaari yëf la ngànnaay dana ko def jaarix li ñuy wax dana ko def muy aw rab ab këlbu wala xeeti picc yi nga xam ne dañ leen daan jàngal rëbbu bañ man yooyu la ñuy rëbbe kon mën naa doon xeewaan muy këlbu li ñuy tuddee picc mu ñuy wax base wala ay maf yooyu am na ñu leen tàggat ba boo leen nee demal ñu dem boo leen taxawal ñu taxaw loolu sart la ci nag sart la ci kalbu bi wala jumtuwaay boo xam ne bu ñaw la lu ñaw moo xam ak fett la moo xam ab xeej la wala paaka wala jaasi wala xeer woo xam dafa am ñaw ka wala lu mel ne bali fetal yi nga xam ne day dugg ci biir yàpp wi bëtt ko jàll dagg génne deret su boobaa manis na ko rëbbee yooyu nag lañ ca sàtt ba ci njëkk mooy bu dee aw rab la na doon bu ñu jàngal rëbb kalbu bi na doon bu ñu jàngal rëbb ba nga xam ne moom soo ko ne ëcce mu taxaw mu ne ëcce ndax day mel ne rek jumtuwaay boo xam ne loo ko def la mu def ko boo ko taxawale mu taxalu waaye dox ci àll bi gis ab kalbu mu rëbb dara nga ñëw nangu ko ci moom loolu medd lay doon sañoo ko lekk waaye na doon ko xam ne yow yaa ko jàngal tàggat ko picc mi yaa ko tàggat boo ko joxeñee dara mu dem koo xam ne boo ko yónnee mu dem boo ko taxawloo mu taxaw benn boobu mu ci jiitu ñaareel ba na doon koo xam ne yaa ko yónni waxuñ sa xaj boo xam ne daa ne ci kër gi benn bis mu xëy dem rek ñëw indi la ëllëg medd la dañuy sàrt nga seen lëg gi yabal ko ca wax bismillah yéene rëbb ko loolu boobaa su ko jàppee sañ nga koo xewloo kon na doon woo xam ne yaa ko yabal te mu jóge ci sa loxo yaa ko téye woon yabal ko mu dem wala sës ngóor nga àndal ne ko bàyyi ko mu dem mu bàyyi ko xeer ko ci rab waaye bu demalee boppam moom lépp lu mu rëbb medd la bu mu doon këlbu boo xam ne it boo ko yebalee maanaam du jawale ci la nga ko yebal man nga ko yónni mu dox romb medd fenn daal di jàpp xewlu ca door a jàll kooku lu mu rëbb medd la ndax déggu ndigal day mel ne kooku daa dooy wut sa ndigal kon dañuy sart mu doon loo xam ne yow yaa ko yebal te bi nga ko yebalee daa jawale ci la nga ko yebal jaddut fenn def leen bu mu doon boo xam ne danga ko yebal bu yàgg mu jékki-jékki dëpp di ko lànk di ko toog ba mu neex ko mu jékki-jékki départ bu dee loolu it bu rëbbee dara doo ko lekk bu mu doon boo xam ni ñu ko waxee léegi moom dong moo ko rey
waaye bu fekkee dafa dajeek beneen këlbu wala leneen loo xam ne yow yabaloo ko ñu bokk rey ko boobaa doo ko lekk. bu dee ngànnaay li ñuy rëbbe nag sart nañ ca moom na am ñaw ko boo xam ne day jam day génne deret loolu lañ ko sart ci li ñuy rëbbe waaye lépp loo xam ne bu dalee ci kaw rab wi diisaaye moo rey rab wi loolu mooy almawxuusa loolu mu waxoon ne borom bi day aramal ci yéen almunxaniqa wal mawxuusa jooju mooy lu ñu dóor dara mu dee moo xam moo tax yi ñuy rendi léeg-léeg nga xam ne dañ koy jaarale fenn rek loolu dal ci toj bopp mu toj bopp ba loolu medd la kenn waru ko lekk kon lu mel ni ab xeej baax na lu mel ni jaasi yooyu nga xam ne dafa am ay ngànnaay dafa am ñaw ko bu ñuy rëbbu yooyu lañ saña jëfandikoo di ci rëbbu nga xam ne ñaw ko li mu am day dugg ci biir rab wi ba man koo sàkkal pexe man koo jekkali su boobaa sañ nañ koo jëfandikoo waaye bu dul lool rek du dagan ci ab julit muy jëfandikoo loo xam ne li ko rey génnewut deret ja loolu jàpp naa lu mat a bàyyi xel la bu mu doon bëñ kenn du ci rendi yonent bi alayhi salaam moo ko tere we kenn du ci rendee yonent bi alayhi salaam moo ko tere naka noonu ab yax loolu nag mat naa bàyyi xel ak xale yi nga xam ne pitax yow dañ leen di kuttu rek mbokk yi kuttu lépp luñ ko def medd la dégg naa nag jaaykati pitax yi nee nañ pitax yi bari dañ leen di kutt noonu rek ndax xëy na duñu am jotug rendi leen waaye dañuy kuttu rek lépp luñ kutt medd la te medd bu ko xasee doon sobe la lekk ko sobe daganul ci ab jullit kon faaw yooyu it ñi nga xam ne dañuy yëngu ci waar woowu ñu bàyyi xel bu baax a baax loolu bàyyi xel baax a baax ne li ci aju mu rëy li aju ci li ñuy rëbbu mooy lekk la lu ñuy lekk la ginnaaw dañ koy lekk nag te bu duggee ci biir te waru caa dugg dana xañ nit ki yu bare bari def na lu xaraam mën naa tax bu jaamoo yàlla kenn du nangu jaamu ga yu mel noonu daa mat di sóoraale mbokk yi moo tax faw lépp luñ tere boo dee yëngu ci jaay ak jënd war ngaa sóoraale ne ngir li nga koy am dagan na fekk li ngay def nga teg ko ci yoon waaye bu fekkee yow da nga koy lekk wala lekkoo ko waaye jàpp ne da nga jaay rek picc yi bari nañ bari goo xam ne boo leen bëggee rendi da nga fi yàgg tax na nga ne naa jël rek teg sawe bu dagg nga sànni lépp nekk medd nga di ko jaay ay nit ñi di ko lekk loolu bàkkaar ba ci nekk ab julit waru ko nangoo gàddu ndax àq ju rëy rëy la kon bu mu doon loo xam ne dañoo tere ku ko rëbbe kon ak we ak bëñ ak ab yax dee su ci rey dara luñ ci rey medd lañ koy jàppe li ñuy rëbb it bu mu doon lasper ndax lasper yonent yàlla muhammad alayhi salaam moo ko tere wax ne deesu ci rëbb aw rëbb am na ci saxaaba yi koo xam ne dafa amoon mbokkam moo xam ne da ko gis muy lasper ay picc mu tere ko ne ko yonent yàlla muhammad noon na lii deesu ci rëbb aw rëbb ci ëllëg sa mu dajawaat ak waaja di ko defaat mu dal ci kawam ne ko yow ma waxoon la démb fii ne yonent alayhi salaam nee na lii dëgganut nga di ko def yow banaa la dootuma waxate yow feeg bàyyi woo kon ñu bàyyi xel ne lasper yi gone yi def di ci jam ay picc allahumma nag muy xeer wu ñaw wu sew woo xam day dugg ci biir yaram wu waaye bu dee doolee xeer yi moo dal ci picc mi rey ko picc mu medd loolu nag jar na bàyyi xel ndax xëy na ay mag duñ ko def
waaye nag gone yi koy def it ay magaleen yilif te borom bi daa waxoon ne qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha an-nas wal hijaara dañ ñoo digal sunuy gone ñu musal leen ci sawara waaye waruñ leen tàmmal lu ñuy tere yu bari yi ñuy wax nag am na ci yoo xam ne gone yi ñoo koy def ñaare ñooy rëbb yi nga xam ne ñaare wari su ko rëbb wala ñu koy rëbbee nuñ ko war a rëbbee te ci bari bu ñuy daq ay kaña dañuy dóor ba toj bopp ba mu dee rek ñu jàpp yóbbu ba lekk kaña di xew xëy na nag léegi xewatul waaye bari na ci yoo xam ne ñaare dawuñ tal di ko ren te yooyu day mel ne kon ay xeer lañ yor di ko dóor buñ ko dóoree xeer wi mu dee loolu medd la ndax ren di wuñ ko ndax doole yi xeer wi moo ko rey waaye du ñaw ka lu ne ci xeer wi loo xam ne daa dugg ci biir ba génn deret ji kon loolu it bokk na ci mata bàyyi xel bu ñuy rëbb ñu xam ne lislaam daal daganal na ko waaye ci kaw yi ñu wax nii na doon aajo yow mi koy wuti na doon aajo bu fekkee du aajo bàyyi leen ñuy dund ndax am na ñu mën a amal njariñ waaye di rëbb di rey muy dem amoo ci soxla loolu it yàq la te jullit du yàq bi jële sit mbindeefum yàlla ne yow defu la dara amoo ci aajo nga di ko sàkkal pexe daganu ci ab jullit loolu mbugal la te tanzibu xayawaan donte may nañ ñu ndigal ñu jariñoo leen waaye santu ñu nag ñu leen di mbugal santu ñu leen di mbugal kon faaw ñu teg ci suñ kanam ne yii lislaam moo ñu sant ñuy jëflante ak ñoom waaye ci kaw nag ñu teg ko ci teguwaay yim tegu mooy tax ñu ma lañ ciy séenu ci tuyaaba wala boog ci ak dagan ñu mën ko ci am ndax lu mën a xew moom lépp loo jël te daganut noppi nga caa jariñu aw gàngal lay ne ci sa loxo boo ko lekkee am bakkaar boo ko jaayee nit am bakkaar loolu nag jullit alal yi àdduna wur ko jaral loolu bi ci desit nag ñu bàyyi xel ne kon rëbb mën naa doon métier ci ñi nga xam ne dañoo yor ak njaboot war leen a dundal te xëy na amuñ meneen pexe te àll bi ñu nekk rab yii fa nekk bari na fa yoo xam ne yépp dagan naa lekk ci kaw buñ ko rendee rab yépp dagan naa lekk ba tey bokk na ci yooyu yoo xam ne manis la leen rëbb lekk leen ay njëréer wante ba ko waxee fii nag xam naa ñu bari jàpp ne njëréer moom lu ci nekk waaye am na ñu xam ne am na njariñ am na dëkk yoo xam ne ba fa njëréer ma say jaar ak feet la ko nit ñi defoon dañ ko jël di ko saaf am lu ñu koy booleel loo xam ne day am njariñ yooyu mënees na ko rëbb yooyu nag moom tawféex ji ci nekk mooy lu ko rey baax na moom fexeel ba yéene ci rendi boo jëloon fekk leen fenn nga jël tàngal ndox mu tàng sotti leen ko yéene ci rendi ndox mu tàng ma rey leen it boo noppee mën ngaa daal di jariñoo nuñ def ba dee rek baax na waaye na fekk yaa ko jublu waaye boo leen fekkoon ñu médd fenn nag nga xam ne laaloo leen ñoo jékki-jékki médd subaa sobe lañ maanaam sañoo leen lekk donte seen médd lab na waaye yow sañoo leen lekk la bëgg a wax sañoo leen lekk ndax dañoo médd kon ñu gis ne ci lislaam li lislaam maye bari na loolu mbokk yi bi ñuy boo ko seetloo yi ñu araamal ci àll bi ñu rëbb ko ay yu néew lañ yu néew yi ci des bari nañ lool àll boo fi dem fekk fa yudul jeex rawate na boo xoolee yinaaw moom nga xam ne lépp lu am i donc rëbb ko dagan na boole ca seen ndawalit boroom xam-xam yi wax nañ ne moo gën ci ndawal yi ndax moo gën a néew lor yi wax ne ndawal gi gën ci ndawal yi mooy yi nga xam ne bariwul lu ñuy naan ndox loolu moo tax xëy na nit ñi ñenn ñi bëgg ndawalug rëbb waaye nag na fekk mu doon aajo comme ni ñu ko waxee nii na fekk it bi ñu koy rëbb charte yi ñu wax yépp fexe bu matal ko yow mii rëbb matal nga charte yooyu jumtuwaay yi nga yor matal na ko rab bi nga yor di ko rëbbee bàyyi nga ci xel lépp loolu su amee lépp loo ci jàppee insha allahu taala dañ koy jàppee lu dagana lekk ah mi mala la ne yow mi leef la ne yow waaye yàlla mi la bind moo la ko tàggatal wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu jëm waxoon yooyu rab yëpp ci la ñuy dugg waaye na fekk nag nga jaaree ko fi ñu la sant nga jaar ko fi su boobaa lépp loo ci amee day nekk lu dagan waaye bu dul loolu nag ab julit day teg ci kanamam loolu kon mbokk yi nga xam ne dañoo baaxoo di rëbb laabiire gi mu leen di laabiire mooy nañu bàyyi xel ne
mën nañu am tuyaaba ju réy ci ne ci àll bi ci tënku ci li leen lislaam tënk yi wañ ci am mooy ndawal gañ ci am dana baax dana am njariñ waaye nag duñ ci am daana yàlla ndax tënku nañ fi ñu war a tënku waaye su fekkee nag ne dañuy fétal loo jot ci àll bi rëbb am ñoo xam dañuy wax ne ñoom sooy la ñuy bañ sooy nañu daal moom saa bu ñuy rëbb moom bu ñu demoon danañ wuti ay kéwal wër nangam waaye bu ñu demee nar a sooy luñ jot rëbb léeg-léeg am yoo xam dañ lay wax ne dañ koo sib rek till daal baax na dañ koo sib rek te moom day faj ndoxum siti nee nañ mbokk yi bàyyi fi yi ñuy sib moo lay musal ci arab gis nga ab jaam bu dee lii dañ ko sib rek kon mën naa koo def bu yàggee mu yóbbu ko ci li xaraam moo tax day mel ne baaraas bu ne ci diggante bi la kii moytu yu sib nag du def mukk yi arab loolu it jar naa bàyyi xel léeg-léeg ñu woyofal la ko waaw rab sàngam moom ndax dañ koo sib rek ginnaaw sib rek la moom jàpp ne mën nañ koo rëbbi sib nañ ko boo ko rëbboon mën nga ko lekk waaye nag daf nga lekk nga lu ñu sib waaye bu dee lu medd nag moom sobee lay doon bu xasee medd moom kenn sañutu ko lekk te li ma wax léegi bokk na ci medd nga rëbbe ko nu bokkut ak ni la ko lislaam sante boo ko defee medd lay doon te lekk medd dëgganul bokkul bi yàlla mu xurrimat aleykum maytat la njëkk a wax ndax yu bare ci nekk yu lor nit te lu mu xas araamal nee na lor moo ci ne lu mu xas araamal nee na lor moo ci nekk loolu daal mbokk yi mooy li ma bëggoon a indi ci buntu bu rëbb muy bunt boo xam ne lii ko sëriñ Xasan waxee léegi ñu bari duñ ci bàyyi xel dañuy jàpp rek ne boo yoroon sag fetal wala nga yor ab jumtuwaay booy rëbbi ab këlbu wala am picc moo xam ne nga ko jàngal rëbbu boo génnee ci àll bi nu mu defee rek baax na loolu laa jàpp ne faw ju di ko bàyyi xel bi ci des it bal yi ñuy wax moom boroom xam-xam yi li tax ñu nangu ne rëbbe ko dagan na mooy na fekk muy bal boo xam ne day xotti yaram wi faw ñu bàyyi xel loolu nga xam ne boo ko dóoree rab wi da koy xotti dugg ci biir yaram wa génne deret ndax loolu sart la ci lépp lu ñuy rëbb boo ko dikkoon fekk nëccut fenn doo ko sañalee xëy nag dañoo wax ne bu dee bal moom day tuuti waaye day dugg ci yàpp wu ñaare kon suba bu duggee ci biir génne deret ji soo sañ sa ko lekk waaye bu dee nag loo xam ne ab diisaay la yor da nga ko sànni diisaay bu dal ci kawam man naa am mu toj yaxee ci biir wala toj na bopp ba waaye génnewut deret su boobaa sañoo ko lekk medd lay doon waaye faaw ñu bàyyi ko xel suba medd lay doon kenn du ko sañ a lekk kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne war nañ koy teewlu bu ñuy rëbb àll bi it ñuy xool lépp loo xam ne rëbb ko dëgganul jekki-jekki di ko rey te amoo ci soxla loolu dañ koy tere bul séen ne lii kat xam naa ne lekk ko dëgganul waaye naa ko rey rek déedéet ab jaam la mbindeef la ni yow lislaam mayuloo nga jariñoo ko kon mayuloo nga di ko bëgg a mbugal bi ci des it yi ñuy wax nii jàpp ay rëbb dem rëbb ci àll bi jàpp ay rab yoo xam ne xëy na yow jubloo ko lekk waaye da ngay dem damm seen tànk ñëw andi leen ci kër gi yeewu leen fi loolu it am nay sart yu ci aju yu mat a bàyyi xel mooy lépp looy rab yooyu yeewu sa biir kër àq ja aju ci ñoom mooy den jox ñuy lekk den jox ñuy naan leen aar da lay war boo ko defut bàyyiwu leen ñu dem mbugalum yàlla nga ci yonent bi alayhi salaam joxe na ñaari misaal ci yoo xam ne sax na ci xadis ne nit am na soxna soo xam ne dem na sawara te la ko fa yóbbu mooy am muus da ko yeew joxu ko mu lekk bàyyiwu ko mu fori ba muus ma dee borom bi mere ko ne ko sawar la koy tàbbal waaye nit it am na àjjana ci ab këlbu dañuy wax dafa maroon romb lu mel ne seyaan mu dugg ca naan bi mu génnee gis këlbu boo xam ne ma ngay génne làmmiñ wa ngir mar mu wax ci am xelam ne jaay yàlla jii de la ma daloon moo ko dal bot yi mu soloon mu summi ko duggaat fa mu duggoon tànk ndox jox kalbu bi yonent bi salaam nee na kooko ci loolu la ko yàlla jéggalee bàkkaaram
saxaaba yi laaj ko ne ko kon mala yi mën nañ ci am tuyaaba ca la waxe woon wax ju am solo ju siiw joojee ne fii kulli kabidin ratbatin ajr wépp res wuy tooy tuyaabaa nga ci wépp res wuy tooy tuyaabaa nga ci. loolu mbokk yi dañ ciy dégg ne kon mala yi jàpp di indi ci kër yi it nag sañ nañ leen rëbb ci àll bi indi leen yeew leen ci kër yi ngir leen jariñoo waaye ci kaw sartu nag ñu jox leen seeni àq ndax ci àll ba moom yàlla dafal na leen fa lu ñu mën a dunde dañuy lekk di naan donte li ñu soxla ci ndox bariwut gis nga ni yàlla bindee daanaka nawet ba nawet la ñu naan ndox waaye teewut ñuy dund ci li ñuy lekk. kooku nag boo ko indee ci kër waroo ko yeewu ci kër di ko bàyyi di ko xorñañeel loolu mbugal la te mën naa yóbbu sawara noonu koo ko demee woon sawara ci muus mi. waaye toppatoo leen it mën naa jur tiyaaba gis ngeen mag ñu baax ñi ridwanullahi alayhim am na ci ñoo xam ne seeni wanag lañ amoon ay barab yoo xam ne dañ fay def ndox di fa def pepp ngir picc yeeg yenn rab yi ñëw di ci xewlu. kon yooyu noonu niñ bëggee nga wut tiyaaba ci nit ñi noonu lañ bëggee it nga sàkku tiyaaba ci yeneen mala yi. kon ku ci am yooyu yoo xam ne xëy na bëggu koo daal di jëfandikoo léegi da nga koo rëbb wala ñu rëbbal la ko andi ci sa kër na nga ko jox àqam ci di ko toppatoo di ko taxawu bu woppee nga faj ko boo ko soxlaa nag mën ko jariñoo. waaye bu fekkee nag da ngay bàyyi andi leen ci kër doo leen jox lekk doo leen jox naan ñu jekki-jekki di dee loolu mbugal leen la te yàlla rëbb na kuy mbugal ay rab yàlla rëbb na kuy mbugal ay rab loolu it faaw ñu bàyyi ko xel ndax léeg-léeg it muy am te rab yi ñu jàpp leen rawatina picc yi dugal leen ci ay kaaf noonu rek ñu toog ñaari fan ñetti fan duñ lekk duñ naan loolu ab jullit sañu ko. mën nga leen andi dugal leen ci kaaf mën nga leen andi dugal leen ci ngunu waaye nag dee leen xont dee leen jox ndox. war a sant yàlla ci moom mi la may muy mbindeef ni yow waaye nga sañ koo jël ren di ko togg ko jariñoo ko ba noppi am ci tuyaaba loolu war naa doy walis nag nga di ko yeew fenn di ko mbugal ak di ko seetaan wala nga bàyyee ko gone yi ñu koy saax-saaxee fu ñu jëmee ko fa yooyu yëpp nag day laal mbooleem rab yi ne ci kii yi lu ci du luy lore lu ne nag nit ki moom bu nar a yàq la sañ nga ko rey ay jinax yu ne sa biir kër di yàq say téerewu rey leen kenn téerewu ak yu mel noonu nga xam ne dañuy lore waaye yi nga xam defuwuñ dara yàqaluñu dara bu leen lor bul bàyyi sa njaboot mu leen di lor bu leen lor bul bàyyi sa njaboot mu leen di lor ndax ay mbindeef lañ dañoom àq ci dundu moo tax lislaam day bëgg yooyu ñu leen di teral sa kem kàttan di jaamu ci ñoom yàlla ba ci mbaam xuux yi ñu wax sax nga xam ne lekk leen dafa xaraam kenn du leen say jariñoo mbaam xuux sax fi ne bu fekkoon te kenn moomu ko nga fekk ko ci àll mu war nga jox ko ndox mu naan da nga ci am tuyaaba li ñu bañ kay mooy mbaam xuux boo xam nit ko moom di ko yar ngir jariñoo ko nga di ko jox ndox wala nga di ko fajal loolu dimbalante ci bàkkaar la moom waaye bu dee ci àll bi la nekk kenn moomu ko kenn rëbb ko da nga ko romb rek mu loru mu mar nga may ko ndox mu naan day dugg ci biir fii kulli kabidin ratbatin ajr waaye dimbalante ci kenn la ñuy bañ kon bunt bu mat a bàyyi xel la ñu koy defit nañ bàyyi xel loolu am na ñoo xam ne fii nee nañ duñ lekk lu ñuy tere waaye nag ñi koy lekk ñoo koy indil loolu it mën na bàyyi xel nit du dimbalanteeg mbokkum julitam ci loo xam ne bàkkaar la faaw ñu bàyyi xel aaya jooju wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan sëriñ Xasan loolu mooy li ma tënkoon ci bunt bi kon di dellu di baalu ñëpp ak di taxaw fii insha allahu taala waagay sëriñ bi jërëjëf ci waxtaan wu am solo wi pour ñu résumer rek li nga xam ne doon na ko waxtaanee mooy sëriñ bi tey jii waxtaanal nañu waxtaan wu am solo ci as-saydu wa ahkaamuhu fil islaam muy rëbbu ak ay àtteem ci lislaam xamle na laay yi nga xam ne suñ boroom subhaanahu wa taala indi na ko ci alquraanul karim yi wone ne rëbb lu dagan la te mën nañ cee wax rek ne suñ boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne uxilla lakum bahimatul an'aami illa ma yutla alaykum gayra muxilli sayd wa antum xurum ak wa ida xalaltum fastaadu loolu moom ci yeneen i àtte la jëm xëy na
waaye itam leeral na bu baax a baax rëbbu ne day mel ne àtte sharia yépp làmboo na ko léeg-léeg mu doon lu dagan léeg-léeg mu doon lu xaraam léeg-léeg mu doon lu ñu sib waaye léeg-léeg it mu doon loo xamante ne bi lu ñu war a def la kon day mel ne àtte yooyu ñi ko dégg xëy na danañ xam mbooleem fi nga xam ne fi la war a dagane ci ñoom ak fi nga xam ne fi la war a doone lu xaraam ci ñoom ak fi nga xam ne fi la war a doone beneen àtte ci ñoom ndax bàyyi ma yi suñ borom subhanahu wa taala moo leen bind wàccee leen comme ni mu wàccee doomu aadama nag ñoom it ñu am seen mission bu ñuy dox comme ni nga xam ne noonu la doomu aadama yi doxe ay mission ndax suñ borom mi ngi wax ne wa fakihatan wa abba sañ ma indi na ko ci waxtaan wi mataan lakum wa li an'amikum kon yamoo gi day mel ne am na donte war nañ leen a jëfandikoo waaye nag seeni àq kenn waru koo salfaañe kenn waru koo jalgati am nañuy àq yu lislaam teg ci ñoom ndax bu fekkoon ne suñu borom bàyyiwu leen xel bàyyiwu leen woon xel xëy na taw bi bu dee taw mën nay taw rek ci fi nit ñi nekk waaye day taw ci àll bi nag bu ko defee gàncax yi di sax ñoom it ñu ci mën a xéewlu ginnaaw dañ ci mën a xéewlu nag kon ñoom suñu borom bàyyi na leen xel bu baax a baax sëriñ bi indi àtte yi nga xam ne moo aju ci kiy rëbbu ak li muy rëbbu ak ni muy rëbbee di àtte yu baree bari di ay charte itam yoo xam ne kiy rëbbu war naa doon ab jullit ba tey it war naa doon ku am xel waaye itam li muy rëbbu itam war naa doon lu dagan du lu waay jot rëbbu du lu waay jot rëbbu jàpp jëfandikoo waaye da cay am yoo xamante ne bi dafa xaraam am yoo xamante ne bi dañ koo sib am yoo xamante ne bi dafa dagan bàyyi yi nga xam ne dañ koo sib nag dana tax doo yegg ci yu xaraam woyofal googu ñuy woyofal sëñ bi dikk na ci bu baax a baax kon sëñ bi mën nañ ne waxtaan wi am na solo lool waaye itam dikk na bu baax a baax ci ni ñuy rendee masalan loolu moom di loo xam ne ay laabiire la ko def ci ñi nga xam ne xëy na bu doon suñ jamono ji dañ naan ñooy borom poulailler yi wala ñi nga xam ne ñooy yëngu ci pàkk yi nga xam ne dañuy jaay yooyu ñuy jëfandikoo muy lu mel ne day mel ne lu tasaaroo la te sëñ bi bàyyi lu ko xel bu baax a baax muy kuttu day mel ne ñoom dañ ko def loo xam ne xëy na bokk na ci ni ñu war a rendee te fekk bokku ci lépp luñ ko def lu xaraam la kenn waru koo jëfandikoo medd la loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo nekk ci yor ay poulailler wala ñu yor foo xam barab yoo xam ne dañ fay jaay yu mel noonu war nañoo settantal li ñuy def bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo yor ay gone itam ñuy jëfandikoo njanaaw yi nga xam ne xëy na dañ leen di rendi yooyu itam ñu bañ di jëfandikoo doxin wu mel noonu xëy na loolu itam lu am solo la waaye itam dikk na ci biir waxtaan wi ci bañ di yàq nag bañ di yàq mooy ëppal ci li ñuy rëbb loo xam ne dañ bi xëy na soxlawoo ko aajo ji demewul noonu di ray loo xam ne xëy na yow doo ko jëfandikoo loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax ndax ni ma ko waxee woon léegi moom mbindeef la moo xam ne daa am mission bu muy dox yow it nga am mission booy dox kon bu fekkente ni yittewoo woo ko ci ni la ko sa boroom daganale bu boobaa mën nga ko bàyyi mu dem yittewoo gi nag ay xaaj yu bare bari la mën ngaa yittewoo jëmmi li ngay rëbbu waaye mën ngaa yittewoo lu ne ci moom itam ñu mel ne kawar gi ne ci moom ñu di ko jëfandikoo ci yeneen loolu itam mën naa tax ngay rëbbu loolu itam ci àtte yi la bokk kon sëriñ bi day mel ne
ci biir waxtaan wi xëy na am na ci yoo laaj yoo xam ne ñëw na fi kon dañ lay daal di jox kàddu gi rek nga tontu laaj yooyu bu ko defee ñu doog a yëkkati jataay bi. waaw kii moom day laaj ne ndax dina dagan ñu lekk ndawalug li nga xam ne mooy fas yi nga xam ne moom la ñuy sëfe suñuy bagage wala moom la ñuy war wala yu demee noonu. jërëjëf sëriñ Xasan, ci mazhabu imam Malik li ci wax ju mashhur nga xam ne wax ji ñu sukkandiku mooy fas dafa xaraam. fas dafa xaraam donte nag am na ci ngir mi benn ñuy wax ñu ko daganal, waaye li ci mashhur moom mooy dafa xaraam moo mbaam sëfi yi ak baxla yi wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zina, moo tax ñoom dañuy wax ne yooyu lekk ko daganu. waa kay jërëjëf ci tontu bu leer boobu. day mel ni kii itam day laaj ne comme li ñuy wax kuttu te nga leeraloon ko léegi comme bokkut ci yi nga xam ne warees na ko rendee, lu mel ni picc yi ak pitax yi muy yu tuuti yooyu naka lañ leen di def bu ñu leen bëggee jëfandikoo. dañ leen rendi wala boog bu dee mu ne ci jaww ji naaw moom boo ko rëbbee sànni leen ak ab xeej wala nga dóor leen bal boo sañ nga leen lekk bu fekkee ne li nga leen dóor dugg na ci seen yaram ba génn deret. waaye xam nga lépp loo mën a téye moom ci sa loxo kooku sañoo koo cor dara da nga koy rendi moom. rendi nag xam nañ ko ci kanam nga koy rendee, xëy na li jafe foofu kay mooy léeg-léeg rendi ko te doo tàggale baat bi, ndax loolu dañuy wax ne ku ko def na lu ñaaw waaye teewul mu dagan moom. waaye rendi ci kanam lay doon, boo ko jaaree ci ginnaaw ba noppi medd la. kon ci kanam ngay rendi diggante bopp bi ak yaram wi ci loos wi foofu nga koy dagg. loolu bu dee picc am na ci yoo xam ne lañ seet bu dëgër sax mën na ko, kon jafewut. waaye nag we wala yax dañuy tere yu salaam moo tere ko rendee, kon loo ci rendi medd la. te bu dee wee moom kut fi ne da koy naj da koy loolu mun xani xala maa da koy xëj ba mu dee, te wala mun xani xatu alxuraan moo yaxal dafa xaram. moo tax yooyu medd lañ, dañ wut paaka bu ñëw rendi ko. bu fekkee nag xëy na waa ji loxoom dafa diis ba tàggale bu fekk baat bi du tee mu baax moom, waaye nag rendi na ko ni ñu war a rendee. kii moom day laaj ne lu mel ne picc mi ñuy wax tànn ginnaaw moom yàlla dogal na day jëfandikoo medd ak yu demee noonu, nee na lan mooy ab àtteem sharia. wax naa ci waxtaan wi ne ci mazhab imam Malik lépp luy naaw lekk ko dagan na ba mu des njugub. tan moomu ci la bokk. xam nga lekk sobe taxut araam. ci mazhab imam Malik al jàllaala ginaar yi dañuy lekk sobe, ginaar yi bu dee ci sën yi dañuy lekk ay sobe, te teewut dañuy wax yooyu moom bala ñu ko lekk nañ ko raxas. waaye nag lekk sobe du tax ñu ne kon kii lekk sobe ko araama lekk loolu du mazhab imam Malik. moo tax ñoom tan bokk na ci yi dagan na lekk bu ñu ko rendee. waaw kii moom day laaj ne lan mooy àtteb rëbb mi nga xam ne ñaari nit ñoo ko rayandoo, nga xam ne ñaari nit ñoom ñoo dajee rayandoo benn mala bu dagana rëbb. nga xam ne ñoom ñaar kenn ku nekk ngànnaay li nga yor lu mën a rëbb la, wax nga bismillah yéene nga suba dara nekku ci. jafe-jafe bi kay mooy kan moo ko ci moom. li ñu war a lijjandikee mooy ñu ñaar kooku ci moom. bu leeree ne kenn kee njëkk a jàmb ba mu kii ba mu xam ne maanaam paddu yi wéy na rey mu dee la suba kooku moom bu ci yemanoo nag nga xam ne seen ñaari xej yi dafa dalandoo dañ jàpp ne ñoo ko bokk. waaye terewuñ moom ñu jamono li ñu bon dal mooy ñaar yoo xam ne kenn ki ak rendem dëgganut kenn ki rendem dëggan. bu doon ab julit ak bu yéefar ñu jamonoo ko medd la moom. bu doon xajub julit ak xaj boo xam ne kenn jàngalu ko ak xaj buñ jàngal buñ ko reyandoo kenn du ko lekk. li ñu bañ rek mooy ñaari ko reyandoo benn bi ak reyam du deesu ko lekk, benn bi lañu lekk ak reyam. waaye bu dee ñaari nit ñoo xam ne ku ci nekk boo rëbboon mu dagan ñu sànneendoo jamonoo ko léegi ñoom dañ koy bokk waaye dagan na. waaw kii moom day laaj ne ndax dañuy jàppe medd li nga xam ne dañ koo dóor dara mu xëm ba pare ñu doog koo rendi, ndax lu ñuy jàppe medd la wala dañ koy jàppe lu dagana lekk. waaw bu fekkee bañ ko dóoree ay pàddoom daa wéy
waaye dañ koo dóor dara bopp bi toj yur gi tasaaroo kooku jëru rendi xëy na nag bu fekkee dañ koo dóor loo xam ne xam nga yàqut benn cër ci organe yi ci biir nga xam ne suñ ko bàyyi woon mën naa continuer dundaat suba suñ ko rendee bu baax ndax yooyu alxuraan tere yëpp illa ma zakaytum jëm mujjee dañ cee wax ne loo xam ne da ngaa dikk fekk padd mu wéyagut maanaam aggut ci rey mu dee suba boo ko rendee mu baax kon bi xëj wala ñu dóor ko dara waaye lañ ko dóor yàqut dara ci biir daggut butit yi ci biir bënnut butit yi tasaarewut yuru ga nga xam ne buñ ko bàyyi woon mën naa dund kooku buñ ko rendee bu baax waaye bu àggee ci nag waxtu lay xaar waaye mënutul dund moom kooku ren du ci am njëriñ sëñ Asan. jërëjëf kii moom day laaj ne ndax xeeti jumtukaay yu xarale yi yu bees yi lu mel ne taa'iraat musayyara yi muy avion boo xam ne drone lañ koy wooye ndax dagan nañu ci rëbb wala déet. xam nga rëbb dañ cee sart yow nga séen rab yi bu fekkee koo xam ne da nga ko yebal nag mu dugg ci xur waxoon yow séenoo dara waxoon nañ ci biir waxtaan ne dañuy sart nga séen rab yi taayin ko yebal ca lañ ci yebal bu fekkoon nag loolu dañ kaa def lu mën a jame loo xam ne am na ñaw ka séen rab yebal ko fa waaw dara nekku ci waaye booyal ko muy dem noonu dem mi ngi mel ne kël bu ba bàyyi mu del boobu mu dugg ci xur ñëw indil la ndawal boobu suñu ko lekk. kii nag day mel ne dégg na ci biir waxtaan wi nga wax li ñuy wax ngara muy xinziir barri waaye moom xanaasiir yi lay laaj yi nekk ci kër yi moom lan mooy ab atteem yi ñu xam fii ci réew mi lan mooy ab atteem. xinziir moom xinziir yëpp benn ci dagan mooy benn ci géej xinziir kër ak xinziir àll ñooy yëpp arab borom bi da ko araamal lizaatihi nga xam ne moom bokkut ak médd ak bu ñàkk médd yam buñ ko rendi wala taxu mu dagan buñ ko rendi wala sobe la yàpp waag lépp lu ci aju garis gaag kawar gaag lépp arab kon yooyu yar ko dëgganut di ci commerce dëgganut di ko jaay ak jënd dëgganut maanaam fu ñu ko fekk dañ ko war rey ab jullit sañu ko moom dañoo xam ne bokk na ci sarti jaay ak jënd li ñuy jaay ak jënd doon lu dagan doon loo xam ne jullit sañ na ko man moom jariñoo maam xoox bu yooyu bokku ci moom kenn sañu ko jariñoo kon moo xam bi ci àll bi la moo xam bi ci kër yi la yépp ñoo yam ci àtte bi ñu wax nii bu dee bu ci kër xam nga rabu kër moom xëy na bu doon ci rëbb bu rabu kër dañ koy rendiwu maanaam xar yeeg bëy yi kenn amul droit ci sànni leen ab xeej ñu dee donte dañoo tàbbi ci am pax te mënuñoo génn amul droit ci lu leen moom koy fexeel ba rendi leen ba du dagan waaye nag yi bu dee mbaam xuux moom bi ne ci kër gi ak bi ne ci àll bi ñoo ci am dafa xaram ab jul di ko lekk mbaa muy lekk lu ci aju ba ci garis gi ci nekk moo tax loolu lu ma tax moytu la wax nañ ne bari na ci ñam yu bari xeeti miskit yéeg yoo xam ne bari nañ ne liñ koy sàmmi ngir mu yàqu mu mën a yàgg te du yàqu garisu mbaam lañ ci def lu ci wér ne loolu am na ca lekk ko nañu xam ne ab jul waru ko lekk moom. jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo yi ak laaj yooyu nga xam ne tontu nga ko te mu jóge woon ci mbokk yi nga xam ne ñoo doon déglu waxtaan wi am gum am solo tax na laaj yooyu bàyyikoo ci biir waxtaan wi xëy na am na ci yenn yoo xam ne waxoon nga ko ci biir waxtaan wi waaye xëy na am na ci yoo xam ne itam mbokk yi ñoo ko laaj ci dégg-dégg yu ñu am ci waxtaan wi ak teewlu guñ ko teewlu day mel ne kon ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ci situ jumaa ji ak mbooleem jumtukaayu xarale yi moo xam rajo la wala télévision wala site internet ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm kon suba ak jàmm insha allah muy bis bi nga xam ne ci la ñuy tëj liggéeyu muxaddamatul xidma te di ci tëj mbooleem liggéey yi nga xam ne moom la ñuy def bu weer wi feeñee fatwa lañ ci def insha allah di ko ànd ak sëñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadood kon ñoo ngi leen di dox dig daje suba ak jàmm insha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin